Albourakh Events présente mbokki Sénégal le 12 janvier ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux le bordelais de Villeneuve-Saint-Georges le troisième tigre de Fass moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko le fou de Grand Yoff xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. waaye mbokk yi Albourakh du yem foofu de ci bés boobu Diène Diouf Kaïré dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla. Talfa gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbam Xuux. Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor. Armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibou Afia bu Médina. Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou. Papa Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2. Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. mbokk yi loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. pour yéen ñi nekk ci diaspora bi 13,99 dong ngeen ko mën a jëndee. waa Sénégal 5000 francs CFA. kon gars yi rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events. jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar fu waaye nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production mbokk yi dimanche incha allahu rabbi la Albourakh ñëw def seen ouverture saison di seen première journée di journée boo xamante bi ni incha allahu rabbi amateur yëpp ñu ngi ciy bàyyi xel ci diggante xale bi nga xamante bi nii mooy Zarko ak Gris Bordeaux Diène Kaïré ak Fils de Balla Talfa ak Pokola Tafa Mbër ak xale bi nga xam ne mooy Siteu bu Ngor Armée ak Ibou Afia Tafa Gueye de Papa Bari Baba Jaxal ak Kirikou yaakaar naa ne am na yeneen combat yoo xamante bi nii am na ko si tàkkusaan googu mbokk yi mu nekk lamb ju neex lamb joo xamante bi nii bu ma juumul billet yi 5000 francs la supporter 10 000 francs mooy tim cumikaay 20 000 mooy amateur premier rouge bi ak 50 000 ma juumul noonu la de pay-per-view bi 13,99 ma juumul noonu la bu ma juumul noonu la parce que yoroon naa affiche bi yaakaar naa ne loolu la Albourakh Events andi incha allahu rabbi mu nekk ay lamb yu neex yoo xamante bi ni amateur yëpp macha allah ñi ngi koy xaar ak waa diaspora bi 13,99 la pour code yi yaakaar naa ne gars yi yëpp instant yi installé nañ seen ay code di waajal li nga xamante bi ni mooy dimanche ngir mën a am lamb ji en direct seen affiche.com yaakaar naa ne diaspora fii Sénégal tamit bu ma juumul 5000 francs la mbokk yi mu nekk ay lamb yu neex yoo xamante bi ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar macha allah xaaral ma won la bannière bi lamb la yoo xamante bi nii ku yéex a dem stade day ku yéex a dem stade waaw 13,99 la mooy diaspora 5000 francs mooy fii nii ci Sénégal macha allah mu nekk ay lamb yu neex gaay yi bala maa nuyu waaree meeg waa bitim réew di leen wax yéen ñëpp abonné leen ci Gaston Production parce que bi ñuy ñëw di door 93000 abonné lañ fii fekkoon loolu yàggul bu ma juumul 2023 la novembre 2023 10 novembre 2023 laa ñëw Gaston Production macha allah il est en 2025 ñu ngi ci 296000 abonnés macha allah loolu lépp amateur bi la yéen lépp yéen ñiy seetaan la yéen a ñuy dooleel bu baax fépp fu Modou Anta dem rek da ngeen di daw làmb benn public la fépp fu làmb la dem da ngeen di daw dem abonné foofu kon yokku leen abonné yi ci làmb Albourakh bi incha allahu rabbi bëgg naa Gaston Production yegg 300000 abonnés déwén incha allahu rabbi bëgg naa abonné yi gën a yéeg parce que macha allah liggéey bi gars yi bëgg nañ ko ñuy nuyu waaree mi yëpp ak waa bitim réew ku ci mel ni suma frère Abdou Tall bu xarañ loo maa ngi koy nuyu di ko siyaar di ko jox wàccuwaayam ku ci mel ni Galso 94 borom mafia bu dëgër bi maa ngi koy siyaare bu baax a baax sama nijaay maa ngi lay ñaanal boo rétablissement gëj naa laa dégg nga tane jàmm féex ak jàmm waaw Baye Zal borom Daaru Salaam shop maa ngi siyaar gaa yëpp Chaaxo shop Kër Massar gaa yëpp waa diaspora bi ñoom Serigne Ndour ñëpp maa ngi leen di béggee boo limee da ngay jum alam daar waalo Seydina Aline maa ngi leen di béggee sama ñaari frère yooyu kontaan ci ñoom gaa yi Zarko Gris Bordeaux lii may wax dagg leen denc dagg leen xaar ba làmb ji passé parce que làmb man li ma ci jaaxal xoolal combat yi ñu passé ay ama neex caatu daaw defal ay làmb yooyu li ma ci wax moo rëy làmb ji jeex na mu tombee noonu kenn du ma vaar waaye bu ma juumee gars yi duñ ma may dara mais sa man làmb yi ma ciy gañe moo bëri te bu ma gañee kenn du ma vaar de coow di jib ñëpp da naan cel waaye bu ma waxee làmb demeewul noonu non gars yi dañu yàkkamti ci vaar ma doy na waar Zarko Gris Bordeaux combat bu neex la combat la boo xamante bi nii
rythme bi Zarko yor di ko bëre rythme boobu arrangé wul Gris Bordeaux coup yi Gris Bordeaux yor di ko dóor ay adversaire am coup yooyu mën naa yàq làmbu Zarko rythme bi Zarko di bëre arrangé wul Gris coup yi nga xamante bi ni Gris da koy freiner ay adversaire am mën naa yàq làmbu Zarko bu ma ci yemoon foofu rek neex na xam ngeen li ma bëgg a wax bu baax Gris Bordeaux mën na bëre mais est-ce que lam doon def bu njëkk fëkk la sa ñaari tànk fàqat la wala soit mu daw jàpp la yëlëb la boo bañee mu def demi flexion jóg ak yow ëbbali la teg la fii rek dóor la ci suuf est-ce que ba tey loolu mënati na ko Gris mu doon bëreeg Antoine Bakhoum Gris mu doon bëreeg Tyson Junior yàlla na ko yàlla yërëm Gris mu doon bëreeg Tyson 1 Gris mu doon bëreeg Lac de Guiers Gris mu doon bëreeg est-ce que Gris boobu mi ngi fi Gris mu doon bëreeg Eumeu Sène 6 mars 2011 Gris bu coriace boobu Gris bu sadique boobu la ñu soxla kon nag il est temps Gris Bordeaux xam ne combat bi du ma ne bii mooy dernier chance am parce que carrière am moo ko yor moo xam nan la koy gérer moo xam kañ la bëgg mu arrêté mais combat bu am importance ci carrière am bu ko perte yaakaar naa ne mi ngi ci porte bi nga xamante bi nii mooy porte sortie bi kon nag faaw mu góorgóorlu parce que nag Zar mënu faa dugg biir Medina daan fa Mbaye Guy gi daan fa Diène Kairé daan fa Ada Fass biir Fass donte écurie yi bokkul kon nag ki nga xamante bi nii bu naan làmb biir Fass tête de file ba wala kilifa ga mooy Gris Bordeaux kon bu ko ci Zarko tegee beneen affaire lay doon kon nag combat bi buñ ci ñëwee Zarko ñaari pied yëpp lay bëree day pied gauche di bëree droite Gris Bordeaux benn pied lay bëree muy droite di xeexe tamit gauche droite kon nag Zarko Gris Bordeaux faaw nga yàq xelu Zarko bi combat bi amul sax loo ci xalaat arbitre sifflé ay round d'observation wala nga bàyyi koog Zarko xëy na nag waa Fass moom ñoo ma gën a xam làmb ay technologique lañ ñoom ci làmb macha allah ay expert lañ hors pair mais nag Gris Bordeaux bu ma doon moom fu Zarko taxaw dama koy fekk dama koy xañ jàmm fu mu taxaw dina jël coup du ma ko may mu jàpp ngemb te aussi tamit du bëree ni mu bëgg a bëree dinaa yàq xel bi ba nga xam ne dootul tale bëri ba bu may yooru di ma jël si ci suuf bu ma ko rëppeelee mu def kaat appi kon Gris Bordeaux na fee ci loolu wala ma fexe koo jëlloo coup ba mu jël coup déséquilibré ma daw yeggale ko Zarko bu ma doon mooma dinaa fatt droite Gris Bordeaux ba du mën a jóg def ma 1-2 du ma mën a dóor uppercut saa bu arbitre bi sifflé dinaa provoqué Gris Bordeaux daw cokkaas ko tell muy fayu ma juyoo la moom yegg ci gaño gi Zarko saa boo yeggee ci giño Gris Bordeaux bi xoolal ni nga bëreeg Baye Mandione bu ci changé dara Gris dafa war a yëngu sur la place Gris Bordeaux waru fee taxaw da nga ko war di déplacer gauche déplacer ko droite jéem a bët potoxlu jéem a xëcc fàqat jéem a tël yooyu boo ko defee da ngay daan Gris Bordeaux parce que Gris fi mu bëgg a bëree yow mooy fi mu taxaw fi la bëgg a xeexee yow bëre feek yow mais faaw Gris Bordeaux comme luur la mu déplacé wu te Gris boo dee xool dafa kaname maanaam bu ko Zarko duggee ba mu jeex bu roccee boole kook fàqat Gris da koy wuy si parce que dafa diisee kanam kon nag Zarko ci loolu ngay fee làmb yi nag dafa bari tey kii moo tax mënumaa yàgg ci benn làmb Fils de Balla Diène Kairé dafa nekk combat bu neex ñaari mbëri boo dee xool seen victoire parce que sorewuñu parce que Diène Kairé premier combat am da koo daanu moom ak Ibulaay ba mu fa bëri jógee bëreeg Jibi Mbote daan ko bëreeg Caat bu Texas daan ko bëreeg Jéggi Siraat daan ko bëreeg Youssou Ndour bu Baye Balla daan ko bëreeg premier grand combat am bëreeg Diène kii Wulli daan ko premier grand combat am daan Malaw Seras daan na Malaw Seras aussi premier grand combat am Pape Mbaye numéro 2 daan ko mu jóge fa jël Koña daan Koña jóge ci Koña jël Boy Bawol daan ko Boy Sey daan ko mu jóge fa dem bëri ak ki nga xamante bi ni mooy Coens ñu mat si niil bëri ak Modou Anta daan Modou Anta bëri ak Zarko 17 décembre bee ñu génn bële Zarko daan ko Fils de Balla aussi tamit bi mu ñëwee gis ngeen ko mu daan Zarko 2 daan ki nga xamante bi ni mooy nu mu tuddati sang daan Boy Sarr niil ak Boy Sey 2 ca Limber daan ko mu daan Mbay Guy gi macha allah daan Oninga daan Gin bu Yoof daan Tafa Leer macha allah daan combat yu bëree bëri daan général Malika daan Góoru Soog niil ak Lagros macha allah di champion ci wàllu làmb boo dee xool Buur Sin moo ko daan Calli Mbeer moo ko daan Buur Sin Calli Mbeer moo ko njëkk a daan Buur Sin moo ci tege ak kan moo ko daanaat niil na ak Boy Sey 2 niil na ak Lagros kan moo ko daanaat bu ma juumul defet yi bëriwul moom Fils de Balla peut-être ma am yu ma fàtte muy combat bu neex combat ndaama ak njool Diène Kairé li nga bëgg mooy Fils de Balla faaw nga yàq làmbam nan ngay yàq làmbam faaw nga fete ko wala nga dóor ko ay uppercut mu perte connaissance wala mu perte
mental nga doog a yegg ci moom man koo daan parce que poids lourd la mën na bëre mën na xeex te moo sigi tiim la boo yàqul xel mi pour nga jàppanteeg moom ci wure mu am tranquillité nga daan ko day jafe. combat bii nag du ma ne jërul koose parce que suñu papa Boy Kaïré moo ñu gën a xam làmb ba muy nekk ci làmb boobu ñun judduwuñu wala boobu ay booy lañ kon du ma ne jërul koose dinaa ne jërul koose lenn rek laa koy wax ñu libéré Diène li nekk ci moom li mu bëgg a wone na ko wone parce que combat la boo xamante bi nii gaa papa mën na koo gañe waaye combat la boo xam ne responsabilité yi gañe combat bi ci Diène Kaïré la nekk moom moo koy jëlal boppam kon nag combat bu doy waar la ba pare Diène aussi tamit 1-2 yi nga doon dóor boo ko dóoree ci combat bi Fils de Balla dina la songu parce que Fils de Balla am na cong moo xamante bi ni bu la ko congee mënoo rëcc ba du la daan Fils de Balla aussi tamit Diène saa bu la jàppee ngay wëri ngemb Diène dina la bëtt wër la ndomb parce que Diène ci ñaari côté yépp lay bëtt day bëtt gauche day bëtt droite te Diène aussi tamit day dóor tànk ñaari bërekat lan Fils de Balla aussi tamit bu la jàppee da lay zongale Fils de Balla day caxabal Fils de Balla day fàq te nag attention njool muy zongale attention njool buy caxabal attention njool buy fàq parce que Fils de Balla bu jàppee sa ñaari géñoo boo dee rocc sa loxo di dóor yaa ngi ci dansé da lay wicci wër la ndomb te Diène mën naa dóor tànk mën na laa dóor suwaat nga kawo mu caxabal Diène aussi tamit yaakaar naa ne day bëtt gauche day bëtt droite combat la bu neex bu ñu jógee loolu ñu wàcc ci combat Talfa ak ki nga xam mooy Pokola combat la boo xam ne bu ci doole feeñut mën naa yàgg waaye bu dee doole feeñ na ci 1 minute ñu tàqali ko ñoom ñaar moo daanta nag day wax rek ñu daggi waxam yóbbu waaye dama ne la bu ci doole feeñut combat bi mën naa metti kawo sax mën na ci am wala dem ardo ñëw waaye bu fekkee ne doole da cee am dóor yi mën naa bëri waaye buñ jàppantee day jeex facilement facilité day yomb parce que ñoom ñaar bokkuñu Pokola droite lay xeexe di jiital droite Talfa droite lay bëree di jiital gauche attention lu doy waar a ngi noonu kon nag Pokola bis boo jàppee bis boo songee ak Talfa nga rocc sa ñaari loxo yi di dóor Talfa dina la senn wër la ndomba ci sa droite bi wala soit mu wicci la wër la ndomba ci sa gauche bi parce que Talfa ñaari côté yëpp bii da ciy fàqat wër la ci ndomba bii da la ciy wicc maanaam wicc mooy mu jàpp sa ñaari gaño yi def la nii joow la nga dem mu jàpp sa devanture ba wër la ndomb combat la boo xamante bi ni Pokola tamit bu la leeree ne Talfa mi raw na la ci doole 10% jaay ko bakkan parce que Pokola dafa am fit dëgg ay moroomam amul ku ko ëpp ci làmb mën naa bañ a am doole ci combat bi mais fit moom ba muy dee du tàqali koog moom parce que dóoral ba bëgg a dee faalew la premier combat am dafa daan deuxième combat am Gris bu Malika daan ko mu ñëw dóor booy molampo mu daanu dóor am sita mu daanu bébé guy gi daan na ko moom ak Papa Kan ca làmb ja moo daanoon dégg naa ci ay affaire recours daan serpent daan bul laal daan gàkku 2 daan Liss Ndiago macha allah muy champion ci wàllu làmb moom Pokola boo dee xool defet yi kon mën naa ne Gris bu Malika moo ko daan bébé guy gi moo ko daan ak kan ma juumul noonu la muy champion Talfa premier combat am daa ñëw daan Pouy 2 daan capitaine mooy Mbisaan daan Pape Diané daan ki nga xamante bi ni mooy Jaasi Pël daan soq bu ndaw daan baytin Youssou Ndour daan ko nii la demee làmb nee naa la gars yi kaay leen dee leen jàng si seetaan ma yàqul dara mais boo ma dee seetaan del déglu bu yàggee di nga xam parce que xam-xam bi mi ngi fii te doyow ma ko dara muy combat bu neex boo xam ne wër ndomba bu ci amee bu mu leen bett Pokola Talfa dóor mu kaaw mu daw boo kaawut yeggale ji action bu ci amee bu mu leen bett combat la boo xam dóor tànk bu ci amee bu mu leen bett ca xabal bu ci amee bu mu leen bett combat la bu doy waar ñu wàcc ba tey Tapha Mbeur Liss Ndiago dóor mu daanu mën naa am ci combat bi parce que Tapha Mbeur bari na ay kaawo seetaan naa ko moom ak Dangote seetaan naa ko moom ak Caatu Kër Massar seetaan naa ko moom ak xale bi nga xamante bi nii mooy petit bu lee tigre seetaan naa ko moom ak Tmax seetaan naa ko mook Karbala kim songal am na kum songale woon dóor ci suuf seetaan naa ko mook Tmax mook Tafa Gueye Tarabaxa moom ak Wulli moom ak Ada Fass moom ak Mame Balla top 5 moom ak Alizé Junior combat yooyu yëpp seetaan naa ko seetaan ko aussi tamit moom ak Gamou Gueye numéro 2 seetaan ko moom ak Liss Ndiago ba ci dernier combat moom ak Mor Kankang ki muy bëreel premier combat moom ak Caatu Mbombay ñoo ko bëree marle la woon ak Boy Bawal Assane Ndiaye moo ko tëggoon ñu mat si nii mu jóge fa daan benn booy bu nekk bés ku saw jóge fa daan bu ndaw jóge fa daan Franc Mbeur jóge fa daan bébé bismi jóge ci bébé bismi ma juumul Alioune Sèye Junior daan ko mu ñëw daan Naaru Sokaas Diop 2 daan ko mu nekk combat bu neex
Siteu bu Ngor wow na koŋŋ mën naa bëre mais combat bi bu mu ci xeex ak Tapha Mbeur benn yoon xaw ma nag Tapha Mbeur am na doole wala amul doole gis naa ko signature ba mais gisuma ay entraînement mais Siteu bu Ngor digaluma ko xeex moom na bëre te aussi tamit na jéem a fatt droitu Tapha Mbeur bi na jéem a dem teel a wëri bëre Tapha Mbeur ñi ko daan ñëpp daanuñu ko ci xeex ci bëre lañ ko daan ñi ko daan ñëpp dañ koy jox dóor yi mu dóor leen ñu daan ko Siteu nga bàyyi ci xel boo duggee ci xeex ak Tapha Mbeur mën na laa dóor coup bu yàq sa làmb wala mu dóor la coup bu jeexal làmb ji te aussi tamit même Tapha Mbeur mën na bëri mais Tapha Mbeur doo ko xàmmee ci làmb Tapha Mbeur ma xamoon bu njëkk ma doon bëre ay ñoom Tmax ay ñoom Dangote caatu Kër Massar Karbala nangam Tapha Mbeur bu coriace boo xamante ne ni boo xeexee mu xeex boo xeexul mu xeex boo bëree see mu daan la Tapha Mbeur boobu ràññeewu ma ko ci dernier combat ay Gamou Gueye ay Ada Fass ay Mor Kankang ba ci Liss Ndiago dóor mu daanu la mais ràññeewu ma ko kon nag combat bu neex la gars yi dimanche incha allah dina neex de ak Albourakh Events loolu foofu lay xewee incha allahu rabbi waa diaspora bi yëpp kontaan naa ci ñoom def live des fois bu ma juumee daf may woo ne ma gaan lii d'accord ma ci nangam même noonu la may félicité man li ma bañ rek mooy nit ki nekk ci voie bu baax di liggéey doo ko mas a félicité mais saa bu juumee nga woo ko buy baax del félicité bu juumee boo waxee ñu mën laa dégg mais koo xamante bi nii saa boo juumee rek nga koy dégg ci erreur rek nga koy dégg kooku jarul jàpp du waay ñu ñëpp ñoo far def live le grand kontaan naa ci yow Serigne Ndiour cedda bu mag bi alam daar maa ngi lay bëggee Seydina Aline waa diaspora bi yëpp maa ngi leen di siyaare di nuyu sama frère Abdou Tall bu xarañ loo maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare Aliou borom Ramdan Couture saa bu rafetee rek moom la Sakho shop Baye Sall borom Daaru Salaam shop gaa yëpp mais gars yi dimanche incha allahu rabbi bëgg nañ 300 000 abonnés te loolu teg nañ ko ci loxoy amateurs yi ci Gaston Production te yéen a ko mën a décanter di ñaanal promoteur bi Baye Ndiaye réussite totale mu am ci réussite totale parce que ñun promoteur yëpp suñu ay waay lan suñu ay xarit lan incha allahu rabbi gars yi lii lañ leen andiloon dañuy kontaan ci yéen bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ah macha allah maa ngi gis nag Aziz Ndiaye estatima di ma tooñ quoi man am naa droit ne jënduma palaatu ceeb 1500 te fi ma ko waxee fi ma yàlla nattoo sax benn la waaye du ma ci wax damay bañ ñu yóbbu ma vaar mais jënduma maa ngi soxna maa ngi njaboot macha allah ma xëyee bàyyi fi dépasse palaatu ceeb 1500 boo xam ne ñetti kopp la ñuy jël tegal la ñetti kopp benn ñaam bi benn kara ndakaaru yàgg naa toroxal gor fii ndakaaru yàgg naa toroxal gor ndakaaru moo mën a jàpp gor bu set bi ci gaayan won ko boppam ba mu rëcc lu mu ñëwee woon ndakaaru ku neex la fii biir ndakaaru am nga fi guddi goo xamante bi ni yàkkamti woo bët set naqari na ci yow lool yàlla nañu yàlla suturaal te xam ne incha allah comme ay tuut tànk lan ñëw di daan ci doole rek yàlla nañu yàlla suturaal ba bu ñuy ñibbiwaat dëkk ba ñu mën faa yóbbu lu baax waaye li gën a bon mooy nga dem jóge dëkk ba ñëw fii ndakaaru say waajur yaakaar la say mbokk yaakaar la rakk yeeg nijaay yeeg jarbaat yi ñëpp yaakaar la nga ñëw di foo ba temps bi romb la am ndakaaru 15 ans wala am ndakaaru 20 ans réaliser woo dara loolu defet la gàcce la ci bépp gor boo xamante ni ñëw na ndakaaru yaafus amul na gaa yi dem liggéey ku liggéey yor wërsëg yi nag suñu borom moo ko yor parce que nee na wa maa min daabatin fil ardi illaa alallaahi risquha wërsëgu jaam bi ak lim ko war a jox munoo fexe boo dundi bu gàtt ak bu néew ci yem di nga si jot mais nañuy sabablu tey sàcc suñu bopp mais nag liggéey ni mbaam wala liggéey ni mbaam yàq ni golo torox comme ab xaj rek boo dee liggéey comme mbaam luñ la sëf nga attan ko yàq ni golo toroxe ne xaj dañuy jéem a liggéey tey réservé wu xam fi ñu jóge xam fi ñu jëm xam ñi ñuy xaar mbokk yi lii la woon di leen jox di daje rek ba beneen yoon ci Gaston Production jërë ngeen jëf